diggante Lebou Ndoye bu Sokone ak Gaynako bu Mbulum arbitre subla komana final diggante Lebou Ndoye bu Sokone moo ñu wër ginnaaw Gaynako bu Mbulum moo ñu jox kanam Sampur Mbulum TV Gaynako kuban Lebou Ndoye a faña Imale ko nanangan rek andi ay ñot ke mbedanga nanangan Imale ke yi partay no final ya koy kegar wo finale mise 200 gari diggante Lebou Ndoye bu Sokone ak Gaynako bu Mbulum Lebou Ndoye moo ñu jox ginnaaw Gaynako bu Mbulum lañ jàkkaarloo Gaynako sutana saaxuxe Lebou Ndoye a janga avertissement Lebou Ndoye a janga avertissement Lebou Ndoye Gaynako Lebou Ndoye a bufa Gaynako a jama tabala Lebou Ndoye a dema tabala Lebou Ndoye a mafa Gaynako